ñu ko daan defee saa su ne ñoo ngi seen émission ngay wax sa bopp tey ñu ñëwoon fii si Diacksao fekk fa benn booy bëgg a waxtaan ak moom ñoo ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. waaw daan nga seetaan émission ngay wax sa bopp. wax sa bopp waaw maa ngi ko doon seetaan. waaw kon yow tey lan ngay wax sa bopp. li may wax sa bopp mooy soj na ma bàyyi. soj ku soof la. soj bu fekkoon da lay tooñ sax gën taxaw sa kanam nga mën a jëflanteeg moom mais soj da lay tooñ ba pare daw laaxatu. doo xam fu mu nekk. xamoo fu mu nekk ci àddina noo xam kan la man soj laa xam ne man moom loolu laa xam bopp quoi soj bu fekkee mi ngi may dégg ni ma gis non non ma bàyyi quoi. waaw ma foog ne loolu bu gën si yow la parce que am na yoo xam ne bu dalee si nit rek amaan na safaan bu daan ñëw ba moo tax. am na yoo xam ne kirim sa bopp la. yow boo feebee boo fattee bu benn fattee nga fatt bii nga feeb sa noppi fatt. kon léegi dama bëgg nga yedd sa bopp nii ne soj na la bàyyi sa bopp nga yedd sa bopp. gis nga yow laa waxal yow sam bopp yow li nga soj na la bàyyi soj na la bàyyi soj bu la bàyyee nga bàyyi ma yow sa bopp est-ce que yaa may déglu yow baax. waaw kon ñu ne ko gisandoo kon nee na ko soj bàyyi na ko soj bàyyi. ok am na la ma bëgg a waxaat ceeb yooyu noonu ñuy dóor si miir bi muy dellu si. ñu ñaan ceebu mbuus yooyu noonu man damaa génn ceeb. yooyu ça fait 5 ans ngi ay anecdote ngi lekk ma ceeb. lekkoo ceeb lekk ma ceeb looy lekk yow. man suuf géej. bii ma nee suuf bii man sama yow sama kébalaa man bu dee yow yaa kébalaa ku nekk sa plan national mais ku nekk sa plan national mais am naa droit lekk sama suuf géej bu la déranger tamit yaa xama yaa ma laaj ma toog